ndakate ñii dañ doon bubboo ay jaayum oto ñii di def yeneen business ndakate ay ngandamal maamu trafiquant de drogue lañ waaw. Barthélemy Dias daal ne Ousmane Sonko démb ab xaritam la woon waaye tey adversaire politique am la moom Barthélemy Dias nee na mooy maire bu Dakar ba léegi kenn du ko dindi wax na Njaajaan Njaay Jaaña Njaay bu Jeux olympiques de la jeunesse ba pare daal ne gaayam niñ leen attee moom d'accord ci ndax yoon defut yoon foofa. Abdoul Mbaye daal ne Ousmane Sonko waruloon a tontu Emmanuel Macron loolu liggéeyu président Diomaye la. waaw Cheikh Oumar Anne moo porté plainte Oumar Sow pour insulte et diffamation waaw mënees na ko jàppe noonu tey wax ne kon am na seen nas ndaw su am fukki at ak juróom-ñett nee na da doon wasin moom bi muy wasin bi mu gisee boppu liir bi di génn ci ay kanamam ci la jël kaala gi mu laxasoo woon xoj xale bi ne ko réel ci suuf xale ba dee ay waay lii métti na yàlla may kendal ak jàmm ndex lii mënees na koo yëndoog jàmm bonne journée.